auzubillahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak muccule te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets ñu fiy faral di séddoo ak yéen yenn ci xam-xame alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama yëpp ci zaahir ak ci baatin waaw tey nag ñu ñëwoon ak yéen indil leen secret boo xam ne secret bu am solo secret bu am njëriñ ci doomu aadama ndaxte jafe-jafe bari na ci néegu sëy xat-xat bari na ci néegu sëy coow bari na ci néegu sëy tàggoo yi itam yi am ci diggante sëy yi bari na lool secret bi nga xam ne moom lañ leen indil nag lii njariñam mooy delloo diggante nam meloon maanaam neexalaat diggante boolante waat ñaar ñu tàqalikoo ndax doomu aadama yi léegi sëy yi ni muy tàqalikoo métti na lool te yomb na lool itam ndaxte nekk ak sa borom kër wala nekk ak sa soxna lu mat ay at ngeen am ay doom yu mag jékki-jékki kenn ci ñoom mel ni bu gisee kenn ki butitam yi lay gis wa ilaa nga gis ñaar ñoo xam ne dañuy takkante mataguñ at waaye dañuy tas ci diggante bi wala nga gis koo xam ne dafa nekk ak borom këram dëddu ko won ko ginnaaw ndax nit secret bii nag lii njëriñ li mooy delloo diggante boo xam ne dafa yàqu delloo waat ko ba mel nu meloon moo xam sa digganteeg sa borom kër moo xam sa digganteeg sa soxna secret bi nag képp koo xam ne ki nga koy def néewut sa borom kër néewut sa soxna na nga xam ne amoo ci ndigal ndax secret bi boolante diggalante la ba noppi dafa ànd ak nopp waaye nag koo xam ne ki nga koy def néewut sa borom kër secret bi du pour loolu bu fekkee ne ki nga koy def dafa fekk ngeen nekk ba tas incha allahu rabbi boo defee secret bi diir bu dul yàgg sa digganteeg sa sëy bi ak moom dana amaat bu fekkee ne bëgg nga sëy bi bu fekkee ne yéen ñaar yéen a ngi nekk waaye jafe-jafe dafay am ci seen diggante lu bari ngeen di faral di coow yu bari coow yoo xam ne du nekk coowal dara waaye dafay jur coow ci seen diggante ndax diggante yi léegoo-léeg dafay mel noonu da ngay nekk ak sa borom kër loo wax rek mu def ay loo wax ngir jàmm mu wax ngir ay wala nga nekk ak sa soxna loo wax ngir jàmm mu wax ngir ay secret bi boo ko defee incha allahu sa diggante ak moom dana mel ni xar ak boromam te jàmm dana dox ci seen diggante incha allahu ni ki mel itam noonu la mel ci diggante boo xam ne dafay yàqu maanaam diggante bu masa am ba jeex maanaam diggante boo xam ne dafa masa am ba jeex buñ koy wax waxuñ nag ñaar ñoo xam ne dañ doon génn waxuñ loolu li tax ñu koy wax mooy ñaar ñu dencante jékki-jékki fase am ci seen diggante secret bi ku ko def incha allahu rabbi sëy boobu dana amaat ci délai bu gàtt daf lay jaaxal sax incha allahu secret bi nag def ko jafewul alam nasara moom ngay jël saar bi moom ngay jël te alam nasara xam ngeen ko moom la ñuy xutbaa sëy yi yu ci bëri alam nasara saar bi yëpp ngay bind nga ubbi miim yi fi nekk ñetti miim ñoo ci nekk ñetti miim ñoo nekk ci alam nasara ñetti miim yëpp ngay ubbi boo ubbee miim yi ci nekk da ngay jël miim bi nga xam ne mooy miim bu njëkk bi alam nasara miim bu nekk ci baat boobu da nga koy def sa tur ci kaw def sa turu borom kër sa suuf wala bu fekkee ne tàggoo ngeen nga def turam même bu nekkee ne tàggoo ngeen sax mën ngaa def sa turu borom kër ci suuf turu ñaareel bi miim bu ñaareel bi ngeen jéggal ma ci kàddu gi da ngay def sa tur ci kaw def sa turu yaayi borom kër ci suuf ñu fàttali leen ko miim bu njëkk bi sa tur ngay bind sa turu borom kër ci suuf miimu ñaareel bi nga bind sa turu yaayi borom kër ci suuf miimu ñetteel bi nga bind sa turu borom kër bind sa turu yaay yow mi nga xam ne yow yaay nopp nga def sa turu yaay ci suuf bu fekkee ne sa soxna la bu fekkee ne yow sa soxna nga koy def itam da ngay bind sa tur bind sa turu soxna bind sa turu yaay soxna bind sa turu soxna bind sa turu yaay yow miy góor yi soo noppee lii mu mel nii da nga ciy bind ñetti exemplaire
da ngay tëj ak salaatu ala nabi comme ni ngeen ko gisee nii nga def ci ñetti exemplaire bu njëkk bi danga koy def téere nga ëw ko nga takk ko. exemplaire ñaareel bi da ngay ut juróom-ñaari guru yu weex ak juróom-ñaari guru yu xonq nga def ko saafara nga sangoo ko juróom-ñaari fan nga koy sangoo. exemplaire bi nga xam ne mooy bu mujj bi da ngay fexe di ko def ci seen suufi lal fi ngeen di fanaan nga def ko téere takk ko ci tagara gi. incha allahu rabbi képp ku ko def sa digganteeg sa borom kër wala sa digganteeg sa soxna xay dootu ci am incha allahu te kenn dootu mën ci seen diggante dara ngir yàq. ñi ngi wax ne yàlla na yàlla may ñu dégg may ñu topp, yàlla na yàlla musal leen yàlla na yàlla xiir ñu ci lu baax te may ñu jàmm may ñu wërsëg wu ànd ak barke. yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko yàlla def yaara bi. di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ay leeral ci vidéo yi mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79. ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaan yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.